أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. نيلين دي نيو دي لين زيارة مبوك جلدي di dellu siwaat ak yéen tey di sunu juróom-benneelu jotaay bu ñuy amal ci wax yu ñaaw yu bon yu salte yu ñàkke teggin yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy wahabiyuuna yi danañ ko faral di ko teg ci kaw deru nit ñu baax ñi, te loolu nag mooy seeni mbir, moo mos a doon itam seeni yoon. Ndax yàlla dafa dogal ne comme ni ko boroom xam-xam yi daan waxee, waxoon nañ ko fi ci jotaay jiitu, alimaamu Suyuti dafa wax ne maa kaana kabirun fi asrin illa kaana lahu aduwwun min as-safala. yàlla musta yëkkati nit ci jamono def ko nit ku màgg ci bëti nit ñu baax ñi ak boroom xam-xam yi ak nit yàlla yi, lu dul am na ñu suufe walla ku suufe ku noonoog nit ku tedd kooku. waaw loolu moom mbaaxu yàlla la, sunnatallahi fi alladina xalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. waaw loolu moom mos a am. loolu nag ba tey jugu fi. ñu baax ñi nag dañuy continuer di baax ba faw, seen tur dafay yëkkatiku ba faw, seen daraja dafay kawe ba faw. benn nit ku suufe mënul wax ba kenn wàcceeku ci nit ñu tedd ñooñu, waaye nag dafay wareef ci jullit ñi su fekkee ne dafa am ku xotti xormay benn jullit, dafa war mu aar jullit booba. waxuma laak nag kañ xotti war maam nekk kilifa ci diine ji, su boobaa warteef ba wujub ba day gën a feddaliku. moo tax ñun toujours duñu jóg ci wax, ndax ñun ña ñuy défendre bis bu nekk am na gone yu réew yu leen di teg ay baat. la ma waxoon nag loolu moo ci am, mooy borom xam-xam dañoo wuute ci zanim bi ñëw ci alquran, utullim baada zalika zanim. zanim lan lay tekki? ndax kooko gaa kuy dal ci kaw nit ñu baax ñi la, waaye baat bi ci boppam lan mooy cosaanam, lan lay tekki? ñu ne loola li muy tekki mooy doomu njaalo. am ñeneen ñu wax ne zanim tekkiwul doomu njaalo, waaye dafay tekki ku bon rek, koo xam ne lu bon rek mooy génne ci làmmiñam, mooy génne ci jëfam, moom lañ ko xame. saa su àddoo wala suñ ne ku wax rek ñu ne diwa wax, nga xam ne lu bon rek lay wax, kon mënul wax lu baax ci ñu baax ñi abadan. kon nag képp kuy ŋàññi nit yàlla yi, yow jikko boobu wala tur woowa dafa gàllu sa kaw. moo xam nag tur wa bu gàlloo sa kaw dañ koy firee ne yow doomu njaalo nga, wala ñu firee ko ne ku bon nga rek, ku ñu xamee ak mbon te mbon rek mooy génnee ci moom. amal nañ fi nag ay jotaay yu bari, tey mooy sunu juróom-benneel, ndax dafa wax yu bari yoo xam ne nee na ku ko xam ci dunduk Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala an danga koy bàyyi, nga xam ne kooku du dara. yooyu nag topp nañ ko, gis nañ ne dara newu fa itam, moom lam wax itam du dara. ñetti mbir la woon nag, jàll nañ ci benn bi, nga xam ne benn ba daa rusloo gor yëpp, même ñi bokk ci
côtéem naafiq yi li ñuy dooni naafiq képp moo tax xëy na dara yënguwul foofu waaye xeex waroon na fa am ndax yàpp na leen am ñëw di leen wax wax yu suufee noonu waaye ñaareelu mbir ba nag moo gën a suufee itam ñetti mbir laa xam ku ko xam ci cheikh dam koy bàyyi ñu ne benn bi lan la nga ne maamam daa amoon i jinne loolu mooy lan nit ñi xeexuñu ak yow ñu bàyyi la ngay continuer nag naan ñaareel bi mooy cheikh daa amul xam-xam waaw daa amul xam-xam daal maanaam moo tax fi mu toll nii ku ko xamoon ku xam loolu da nga koy bàyyi waaye yow rek yaa ko xam ñu bëgg nag barkeelu ci li téere yi wax ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala ak xam-xamam. ñaareelu mbir mi moo ne cheikh nit dina ko ñam daal di koy baax ndax su fekkee ne xam-xam moo taxoon ko bëgg koo topp soo taseeg beneenu sëriñ bu jàng tuuti rek di ko baax ndaxte lu bari jàngu ko. li ma wax nag ci wahabiyuune yi ci jamono jii ñu toll loolu toujours day feddaliku mooy lépp luñ mos a jamee nit ñu baax ña yàlla tàggat na nit ku leeral mbir yooyu caaxaan yooya ñu nekk ba ci tariqa bii di tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu lépp luñ ci mos a wax maanaam loola bind nañ ay téere dajj ko amul kenn ku mos a bind dara te la nga bind ca jamono jëng ko bindee waxuma benn waaye ay boroomi xam-xam jóg nañ weddi sa wax ci xam-xam amut nag amut kenn ku ci génn maanaam ku mës a bind te kenn mës laa tontu ku mës a bind te ña la tontu ëpp ñu la xam-xam maanaam waxuma ay xale di jóg di la tontu sax waaye ñu la raw sut la ñoo lay tontu loolu nag boo xoolee taarixu yiñ jot a bind dal ci kaw tariqa bi ak ña doon tontu fañ toll ci xam-xam loolu mooy li mës a am am na ñoo xam ne nag ñoom bañ waxee sax du kenn leen tontu fukki nit wala lu ëpp fukki nit ci ay boroomi xam-xam ci gox yu wuute ku nekk bind téere bu gën a xam-xame sa moroom nga ne bii la góor ña ak jigéen ña di ci rawante nag ci ay boroomi xam-xam ci tariqa bi loola moo mos a am boo jëloon rek kaawu ibnu Mayaaba bind téere bu ñu tuddee mustahal xaarifil jaani di critiquer Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak tariqaam nga gis ne li ko tontu ci ay boroomi xam-xam kenn xamul nu ñu toll tontu boo ci jël nag da nga naan bii mooy bi gën nag bii mooy bi dàq bii mooy bi gën a xam-xame bi mooy bi gën a dal bi ñépp tontoo nag ba mu yàgg sax wahabi yu ne jekk benn at daati yeesalaat téere bi tabuwaat ko maanaam daa am beneen boroom xam-xam bu jotul woon a tontu kooku jóg tabaa biñ ko tabawaat rek moom bind na ci téere mooy téere bi anu mu sax muntaha saylil jaarif nga xam ne Ahmad bunul Haadi ku yéeme ci tontu xam-xam bu jéggi dayo tabarakallahu moo bind Shamsu Dalil li itfaa il qindil boobu ñeneen la ci tontu ñoom hilaaleeg daxilallaag gaa yooyu
boo liiree ñi tontu nag da nga xam li dox diggante ka doon ŋàññi ak ki koy tontu ci cadre xam-xam li dox seen diggante kenn xamul lu toll. léegi lees di waxati lu yees ci tariqa bi mu amatul moom loo xam ne mataan la fi mu toll nii nit di koy dégg daane ah lii de amuñ ci benn aw lay lii de moom xam naa ne lii de ñoo ci juum lii de nàngam loolu amatul moom jeex na. léegi lan moo des léegi lenn rek moo des mooy nun nañ génneeg sunu réewande léegi daal luñ mën a wax ci lu ñaaw nañ koy wax di ko tasaare. léegi loolu na nekk plan B bi ndax plan A moom amatul échoué na. nañuy saaga nañuy ŋàññi nañuy xas kese. fii nii waa ji ne la Cheikh jàngul usul jàng ko ci kenn la fekk ne kon soo demee te seen borom xam-xam nag koo xam ne jàng ko moom jàngoo da ngay tari loolu ay nar la loolu wax moo koy wax jàngoo da ngay tari amul fenn lu jàngut doo ko tari ñoom sax duñ ko nangul nit ñi ñoom si ci suuf yooyu ñu ne jàngoo tasawuf xamoo islaahatul ma tasawuf mënoo cee wax waaye seen sëriñ moom day ñëw di wax ci fiqh ñu ne ab boroo bu mag la te jàngut usul jàng ko ci kenn te mu waxoon na ko de mu waxoon na ne chiffre la ci zéro moom waxoon na leen ne fekkee xam ngeen ne wut ci man waxoon na leen kon ñoom ñoo nekk di réer rek seen sëriñ mais mu waxoon na leen ne man ci xam-xam fekkee xam-xam moo tax ngeen ñëw man zéro la zéro usul wolof dafay wax ne buñ ne diw boroom xam-xam la dañuy laaj ndax boroom xam-xam yaa ko wax. gis nga bu ko boroom xam-xam yi waxee kenn mënta indi ay taqale ak i tappale ci ay taraajim gis nga nee na nangam jàngewu ko fenn nee na jànge na fii dégg nga lam jànge fee matul dafa raw fee buntu bee jàngu ko buntu bii la jàng loolu du nekk miyaar mukk. loolu du nekk miyaar kenn du ci mën a nattee borom xam-xam borom xam-xam foo koy nattee borom xam-xam yi jamonoon teg moom fan lañ ko teg suñ ko yëkkatee fonk ko lool kenn mënu ko wàcce ci ay taraajim tarjama ju mat nag amul tarjama joo xam dafa mat amul de bëri na fii ay boroomi xam-xam ci taarix nga dugg ci téere yi mënoo xam ci ñoom lu doy ak fuñ jàngee ak ku leen jàngal ànd ak fóore lañ ñépp a leen naw weg leen doonte xamuñ ci ñoom sax lu bari kon kay foofa du mbir mi tarjama joo gis mën naa laa wax ay laaj yoo xam ne doo ko tontu jëlal tarjamay ku la neex masalan tarjamay ibnu taymiya rahmatullahi alayhi kooku boroom xam-xam la ci luñ dul nattable ku géeju la ci xeeti xam-xam yu bari fànn yu bari du lu ñuy nattable lan ak lan la jàng par exemple ma laaj la ne la usulul fiqh Ibnu Taymiya ndax jàngoon na ko boo nee waaw war ngaa indi ci ak tarjama joo xam ne dañ ne usulul fiqh mi ngi ko jàngee ci barab sàngam wala diw sàngam a ko jàngal usul ànd ak Ibnu Taymiya bindu ci maanaam bindul téere boo xam ne ci usulul fiqh la waaye kenn du wax ne moom xamul usulul fiqh ànd ak jàngu ko fenn de waaye ci xam-xam yi mu jekku la bokk am na ku bind téere bu mu tuddee usulul fiqh wa Ibnu Taymiya nga xam ne lam cay leeral mooy usulul fiqh moom ni mu ko déggee ak ni mu koy jaaree moom saxal na ci téere bi
ne Ibnu Taymiya bindul téere ci usul fiq liñ xam ci nekk gi nekk usul yi ci biiri waxam rek lañ ko mën a jëlee amut itam fuñ mën a wax ne fii la ko jànge diw sàngam mag ko jàngal doonte bëri woon na ay sëriñ moom waaye ay sëriñi xadiis ay majaalisu xadiis ay samaa waaye usulul fiq nga diw sàngam ma ko jàngal usulul fiq amul Ibnu Taymiya ñoom ñi ko tarjamaal wax nañ ne fànn bu nekk moo ca man te fànn yëpp jàng ko de tuuti fànn loolu moo am ci ponkal yëpp ponkal moo gis tuuti lay jàng xam lu bari Ibnu Taymiya ak keneen a ci yem tuuti lay jàng xam lu bari Ibnu Taymiya nee nañ falsafa moom kenn rawu ko ci boo gisee ni muy tontoo gaay ak fi may jaar fu mu jàngee falsafa fenn mantiq fenn fu mu jàngee maanaam ilmul kalaam fenn te dafay xam seen tolluwaay yeeg waxin yi dugg ci biir dajji ko nangam ak nangam dem dikk wax nañ ci tarjamaam lu gën a yéeme sax yii ngay wax yow ci ay fan yu néew ci ay fan maanaam matul semaine wala matul weer ci la jàng arab lu ñuy wax lugal arabiya matul weer te ñoom wax nañ ci tarjama ji ne dem na ba àgg di gàggante siiba wéy ci téereem boobu di kitaab lu toll ci 80 mawdi'an xam nga loolu ak ëppal la Ibnu Taymiya daa dégg noonu arab waaye wax nañ loolu ñun liñ ci mën a déggee mooy borom xam-xam la bu mag dégg nga am na ñu ko jàngal am na nuñ ko jàngal yàlla ibbi ko nag am fànn yoo xam ne kenn jàngalu ko jàngewu ko ci kenn te raw ca nit ñi buñ ko waxee ci Ibnu Taymiya muy dëgg buñ ko waxee ci ab sëriñu sufiyanke ñu ne ay fen la loolu mooy lan Ibnu Taymiya lu ëpp ci xam-xam yiñ ko xamee jàngu ci benn waaye yàlla da ko ci ibbi tuuti ngay jàng xam lu bari loolu mooy naabixa cheikh itam xam-xam sàngam jàngewu ko ci kenn waaye ku ca kawe la ci xam-xam boobu dañ ko cay laaj di ñëw di ko ci di ko jàngee ci moom léegi loolu lan moo ci nekk ñaata xam-xam la nit di xam te jàngewu ko ci kenn du jeex xanaa yow yaay ki nga xam ne li nga jàng lépp da nga ko li nga xam lépp da nga koo jàng man de xam fànn yi ma jàng yi ma xam yëpp jàngu ba ko de du lépp laa jàng waaw te gis naa nit ñoo xam ne itam duñ ay waliyu ay nit simple lañ ne man ay fànn jànguñu ko te xam nañ ko waaw jàng naa arut de waaye ba ma koy jàng fekk na ma man ko ba pare am na sëriñ su mag fii ci réew mi mos ñoo jàng arut te bokk nañ ci ñi dàq way ci réew mi nga ne ku jàngul ba pare bëgg a tari nee na loolu ay nar la xanaa ci yow Ibnu Taymiya fànn yëpp jàng ko te fànn yëpp nee nañ moo ci man loolu dañ cee dëppoo kon nag ak soxor rek moom moo am waaye boo bëggee laaj ne borom xam-xam diw sàngam borom xam-xam la da nga naan lan la borom xam-xam wax ci moom xataa Ibnu Taymiya borom xam-xam la dañuy xool ñi jamonoonteeg moom lan lañ wax ci moom cheikh nag nañ xool ñi jamonoonteeg moom lan lañ wax ci moom loolu mooy lay wi du lii la jàng wala jàng ko ndax cheikh jamonoonteewul ak ñëpp nekk ay taalibeem dafa jamonoonteeg ay nawleem ay boroomi xam-xam ñu naw xam-xamam wax ci moom ñooñu lañu wax ci moom te ñoom ñoo ko gis ñoo dëkk ak moom rek
loola mooy wax ji wér leneen loo gis ay fet la kon diw borom xam-xam la keneen taxaw daan ne du borom xam-xam ndax lan nee nañ usul jàngewu ko ci kenn waaw wax ñu Ibnu Taymiya fu mu jàngee usul ak ko jàngal waxuñu xamu ko de dañu moom kilifa la ci moom ba bind ci téere sax usulul fiqh ak Ibnu Taymiya bindu ci téere itam luy wane ne borom xam-xam la ci maanaam bindu ci téere ci usul luy wane ne xam na ko dañoo laaj borom xam-xam yi te yow tarjama ji nga yor daf ne wa kaana noonu la tàmbalee kaana aaliman bil usul xam-xam bii da koo jekku jàngewu ko ci kenn rek nga ne non ko jàngewul ci kenn mënoo koo xam xanaa ci yow man mii de xam naa lu ma jàngewul ci kenn te lu garaaw du lu garaaw de ndax man damaa xam ñeneen ñoo xam ne jàngewuñ ko ci kenn gis naa ku bokk ci musaabaqa bu mag ci wàllu shi'r ci wàllu way jàngul arud aalami yéen de maanaam concours boo xam ne mondial la mu bokk ca ña gañe arud mosu koo jàng xamut sax nu wës nu yu tegalawee moom mu may wax ne dama bëgg a ñëw yow nga jàngal ma arud te ko moom génn na dem ba bokk ci ñi raw ci àdduna bi ci way jàngul arud ñooñ duñ jeex réew mi am na ñu jàngul dara ñoo xam ne matière bii xam nañ ko lool jàngewuñ ko ci kenn am ñoo xam ne bi ñuy jàng matière bi dañ koo tëb jànguñu lépp sëñ Abbas Sall taalibi Cheikh na Ahmad Tidiane la radiyallahu anhu jàngul arud wala boog mënuñu wax ne diw sànq ko jàngal arud moom bokk nañ dàq way ci réew mi lu nekk nag ba ne laa wax ne diwa ko jàngal diwa ko jàngal fiq diwa ko jàngal xalil ba buntu sàngam diwa eggale buntu bi ba nangam diwa ko jàngal balaaga diwa ko jàngal tafsir diwa ko jàngal nangam diwa ko jàngal arud nag amu ci te ñi dàq way la bokk sëñ Abbas Sall ba muy jàng alfiyatum nu malikin ñëwul tàmbali koo jàng jàngul li ko jiitu itam ay ajuruum ak nangam dafa ñëw rek tàmbalee alfiya ci boppam la tàmbalee fa la tàmbalee jàngum naxu te du alfiya lépp de baabul la an naafiyati lil jins la tàmbalee te moo ko forcé moo ne sëriñ bi fii laay tàmbalee njàng bi te foofu la ko tàmbalee itam continuer la ca des la ca gannaaw téere ko jiitoog yépp jàngu ci dara te ñi gën a dégg ndaxu ci jamono la bokk ñi dàqawaay la bokk ñi gën a dégg arab la bokk ñi gën a nàngam xanaa yow rek yaa fiy jàng li nga xam ne yow boo ko jànguru doo xam ma delloowaat la nag ba tey ne la Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi maanaam du lim jàng rek lay wax noonu lu bari ci li muy wax te nekk ca borom xam-xam jàngu ko jàngewu ko ci kenn bokk waaye liir na ko am na cay xam-xam yàlla ibbi na ko ca noonu di dem ñoo ngi jégglu nag tey nag dañoo soj te fekk ñu suubu ci mbir mi ba noppi léegi nag buñ ñëwee ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bind ci tarjamaam dafa bëri te ñooñu nag ñi nga xam ne jàppuñu ab tariqaam ñoo ci ëpp ci biir ñooñee dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp yeneen tariqa xanaa kon kay waroon nañoo gën a néewal ab tarjamaam wax ci moom lu tuuti rek wala ñu bañ koo tagg wala wax ne xëy na jàng na tuuti wala nangam ak nangam waaye tarjamat yoo gis day kawe lool wax ya
am na téere bu ñuy wax al yawaqit athamina fi ayaani madhabi aalimi al madina loolu mooy lan téere la boo xam ne day tarjamaal ñi fis ci ay boroomi xam-xam te bokk ci ngirum Maalik boroomi xam-xam yi ci bokk ñi ci gën a fis ñooñu lay tarjamaal di leen indi di leen xamle foofu nag dëgg-dëgg ku jàngul waroo faa nekk moom boo demee ci téere boobu danga fa fekk tarjamay Seydi Cheikh Ahmad Tidiane foofu nag ku jàngul fiq jàngoo usul kenn du la fa def du ab téere bu ñuy dajale ay nit rek di wax ne diw jaaroon na fi waaye téere la boo xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne ay fuqaha usuliyuun la ñuy dajale foofu ci ngirum Maalik te ña koy def du mbiru tarixa de mbiru fiq la xam-xam te ka bind téere ba ajuwul ci tarixa bi day tarjama rek dëkk bu mu dem nag maanaam dëkk sàngam Algérie ñii ñooy borom xam-xam yi fis ci mazhabu Maalik nangam Faas nangam nangam ba indi Cheikh waaw loolu nag noo koy def maam yaa ngi sax ba tey na jàngul dara da ngay dem ci beneen téere bii ma wax te mooy Yawaaqiitu Samina boo fa demee daan la wax ne kooku mooy al allaama ad darraka al mushaarik al fahama al jaami' bayna al shariati wal haqiqa naadiratu zaman wa misbaahu al awaan dégg nga jabalu sunnati wa diin al aalimu raasix al aarif nangam boo demee ci beneen téere bu ñuy wax sulwatul anfaas fi man uqbira min al ulamaai wa sulahaai bi madinati Faas téere bi ki ko taalif moom benn dëkk la ciblé Faas ñañ fa mos a suul ci ay boroomi xam-xam ak nit ñu baax ñooña lay tarjamaal diw Faas la dëkk Faas lañ ko suul nangam ak nangam wax ci moom wax xam-xamam kooku itam jàppul tariqa bi waaye tarjamaal na Sidi Cheikh Ahmad Tidiane ñu koy wax Muhammad ibnu Jaafar al Kattaani boo fa demee dana wax ne kii may tarjamaal mooy ahadul ulama al aamilin wal a'immati al mujtahidin mimman jamaa bayna sharafi al jursumati wa diin wa sharafi al ilmi wal amali wal yaqin loolu rek dafa doy sëkk te jàppul tariqa bi du taalibe borom xam-xam la bu gis borom xam-xam di ko tarjamaal wax fi mu jàngee ak kii yëpp wax ba wax ne summa ishtaghala bi talabi al ulum al usuliyati wal furuiyati wal adabiyati hatta ra'asa fiha wa hasala asrara maaniha foofu la Cheikh tool dégg nga boo demee ci téere bu ñuy wax shajaratu nuuri zakiya fi tabaqaati al malikiya téere la boo xam ne ngirum Maalik ñi ci nekk ci ay borom xam-xam rek lay tarjamaal comme Yawaaqiitu Samina boo fa demee dana wax dana fekk tarjama te du taalibe de faqih la rek di tarjamaal kilifa gii di Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu wax fi mu jàngee fi mu jaar ba ni muy demee Faas lépp wax na ko dégg nga loolu lenn la rek ci li ma la mën a indil am na benn boroom xam-xam nag ci tariqa bi boo xam ne dafa gis ne wàllu xam-xam ci Cheikh Ahmad Tidiane dafa tasaaroo maanaam téere bee daa wax tuuti kee wax tuuti kii wax tuuti am nga dem benn tarjama benn borom xam seede foofu ci Cheikh lu mu xam keneen wax feneen keneen wax feneen mu dajale loolu lépp ci téere nag ci benn kii bu ndaw
tuddee ko a Cheikh Seydi Ahmad Tijaani abaadu dalaatihi al ilmiya dégg nga loolu da nga koy dem nga yëri ko xool lañ ca wax ak la ca borom xam-xam ya wax ak fa mu jaar ak la mu jàng ak la mu xam nga xam ne loolu lépp moom dañ ko dajale ci benn place boobu xaju fi ngir ma lay nettali lépp la fa xew waaw waaye boo ko yëree da nga ci am lu doy sëkk cheikh daal dëkk ba mu nekkoon te mooy Algérie ay borom xam-xam nga fa woon jàng na ci ñoom ñi ñu xam ñu mos a wax ci moom mos a bind yëpp yi ñu bind yëkkati ko ci cadre xam-xam ñi ko mos a gis mos a nettali ne mos naa toog ak moom ñu waxtaan ci xam-xam ñoom ñëpp dañ ko yéem mu jóge fa dem jàngi dem Faas jàngi fa avant mu fay dëkk noonu ba nam fa dëkkee ba mu fay dëkk ay borom xam-xam rek ka fa newoon majlisu buur bi ay borom xam-xam rek ka fay teew te dañ ko fa teewal jox ko cër bu rëy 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 ci wàllu xam-xam mu am ay noon ay nit ñu ko bañ ñu koy ŋàññ ñu koy kii yëpp ay borom xam-xam yu ànd ak moom ami boroomi xam-xam yu bëree bëree bëri yoo xam ne dañ ko nangul yéem ko waxtaane xam-xamam kooku nag téere boobu daf cee doy sëkk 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 ndax lépp la dajale ci barab boobu tënk ko seede yi nag du jeex du xaaj li boroom xam-xam yi wax nga xam ne maa dund ak cheikh maa toog nii mu wax ànd ak kii seede du taalibe de du taalibeem jàppul tarixaam lii war a booloo pour mu tagg ko amu fa seede dëgg rek moo fa am seede dëgg kese kon foofu dañ koy gàttal foofu bàyyi ko ngir ne mën nañoo am beneen jotaay boo spécial pour liir téere bi rek ci wolof ba mu jeex tàkk pour nit ñi xam ñu jëriñu ci boroom xam-xam yu bokkul ci tarixaam bokk ci yeneen tarixa di bind téere di ko défendre gis naa téere yoo xam ne day défendre cheikh spécial ñi tontu Ibnu Mayaaba du ñëpp ay tijaan lañ de am na ci ay xaadar yoo xam ne dañuy tontu défendre cheikh dégg nga te ñooñu koy def ay boroomi xam-xam la ñu doon am fuñ teg Cheikh Ahmed Tidiane am lu ñu wax ci moom ci cadre xam-xam lu bëree bëree bëri am tagg yuñ ko tagg te ñu koy tagg duñ nekk ay tijaan ñu jàpp yeneeni tariq mënoon naa cee lim yu bëree bëree bëri waaye mbir moom foofu lañ koy yemale ndax lu siiw ba ñépp xam ko kooku jarul baamu mbir mi nag foofu rek mooy miyaar bi miyaaru borom xam-xam lañ koy laaj kenn du ko laaj ku ko noono kenn du ko laaj ku ko xamul kenn du ko laaj xale borom xam-xam yi lañ koy laaj tàmbalee ña jamonoonte ak moom ba joonu yàlla tey borom xam-xam yi fi nekk kon boobu tamit échoué na maanaam ku xam cheikh da nga xam ne cheikh amul xam-xam léegi da nga koy bàyyi loolu moom waxu xale la du waxu xam-xam du waxu borom xam-xam yi te amul borom xam-xam bu mos a ŋàññi cheikh ne xamul dara nag wala amul xam-xam nuzhatul mustamii wal laafiz bët di daf caa wax ne Sëriñ Muhammadul Haafaz al Alawi moo ko nettali ne gaa yi lu ñu bañoon cheikh ca Faas lu tee dara nettali ay waxam yoo xam ne dañ koy sukkandiku ci wàllu xam-xam waaye duñ tudd turam nag
waaye wax ji ñuy wax ne kenn waxoon na ko ci borom xam-xam yi day fekk Cheikh a ko wax kon ñu digleen rek jotaay boo xam ne spécial maanaam a Cheikh Ahmad Tijaani wa abaadu dalaatihi al ilmiya lañ leen di jàngal ba mu jeex ci wolof insha allah loolu nekk ak ndollent ci ñi xamut waaye itam di nekk loo xam ne day tëj gémmiñu waxkat yi kon ñu taxaw ni foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo ngi jéglu baax a baax dañu soj lool nag te xaw a jagadi ma sha allahu